إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعينا ومن تبعهم واهتدى بهديهم واختفى آثارهم إلى يوم الدين. Bokki ñu ngi leen di nuyu seen jotaay bi ñuy duppé leerlu ñu leen ko bax ay bis bu ne tay nak ñu déllu ci waat gannaaw bi ñu waxtané ci thème bu am solo bo xamantene waxtaan nañ ci lu yaatu ak ay borom xam xam gëstu ci wayé gannaaw réaction yi ñu jot ñu bari wax né amna lu bari luñ ci wara mëna waxat bam batam jema def ay quelques propositions jema def conclusion inshallah buñ ko mëna jéxal sino sax bu jéré ñu defat yeen waxtan inshallah dañ ci jëm waye bala ma tambal rek tamay wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un xam ngeen ne amna suñu mbokk mo xamanteni mu docteur mokam cissé donon jambaré l'islam donon borom xam xam ñepp xam ko ci gëstu xam xam mu téwon ak ñun fi ci jotaay bi ñaan waxtana ci digënd Sénégal ak Gambie tay itam lu ñuy wara waxtane rek comme émission bi mom liko soxal moy waxtane lepp lo xamanteni bi dafa soxal diiné soxal l'islam mu di ci musafo ko di ci wote di joko même lelek sax bu diblo ba nopi wote wat di joxe xalatam ndek de yu bari xam nañ ne kon da don tagu ñun ñu ngi koy jale mbollem al umma al islamia diko jale sene gambia diko jale mbollem mbokki julit yi diko jale tam rawatina ay xaritam yo xamanteni bi bari na ko ci gëna rañu nga xamne moy mohammed fadil gey nga xamanteni man nañ ci loxom la doge kon di jale mbokam yep di jale soxnam yi ak njabotam ñep di wax ne ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati sadaqa allahul azim kon ñi ngi leen di ba lañu tambal rek ñu présenter leen sun gan ñu te di ñi xam leen tay ñu dañ waxtane ponk yi nga xamanteni bi mo teunk doxalin yi nga xamanteni bi mom la rew Senegal setu jëmele ko ci lu aju ci ak njabot manam nga xamne liñ wax code de la famille te ñu gëstu won ci waxtaan ci tuddé ko code de la famille bu Sénégal bi ci kanamu li nga xamanté bi moy fiqh al islami kon damay jox rek ki nga xamné mo né sama ndey jot imam bay ñang nuyu ko dalal ko après ma jall ci ñene invité assalamu alaykum mbokk yi déglu ma ngi leen di nuyu kenn ku nekk juroom ak ci santam di rafetlu bu baax jotaay bi nga xamanteni bi mom la sekk ak sama mbokk yi julit yi ci direction Cheikhouna Mbacké ñuy waxtaan ci tem bo xamanteni bi tem bu am solo la te mooy dund gi nga xamanteni bi mom la njaboot gi di dund fii ci Sénégal ñu gëstu ko seet ko nu mu dëppoo ak yoon yi nga xamanteni bi mom lañu teg ci mu wara saytu lolu amna yakar ni lu am solo la ci amna yu bare bare yo xamanteni bi dinañ ko ci wax pour woné rek ni du tay ji la lolu mësa nek yitté askan wi wayé yag na lol te dinañ ci indi ay firndé suñu mam yi suñu serigne su bax ci nga xamanteni bi ñoo fi doon taxawul islam djégo yeen ci sékkon ak ñi fi nekkon ci tok ci état bi yoy yep dinañ ko fatali pour ñu xamni yef yi du tay rek la am ñu ci waxtaan jerejeef kon damay jall rek ci sama chamoñ ma daral ki nga xamanteni moy docteur Khadim Sylla ñepp xam ko mo itam ci gëstoom ci walu wowo kon docteur Khadim ñu lay dalal jerejeef Serigne Cheikhna bismillahirrahmanirrahim bokk julli di assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñi ngi am bekti mu reey ci wi ci wote bi nga xam ne mam nga nu woo ci jataayu xam-xam jataayu diine bi nga baaxoo taxawal ci ëtt bi waaye noo ngi am mbégte itam ci seq jataay bi ak sunu ñaari bokk yi nga xam ne ñoo bokk tool bi te ñu dañu fi tey mu di sunu xarit di sunu gënare imam Mbaye Niang ak sunu rakk al oustaz Yobu Sam di waxtaane itam comme ni ko imam waxee tem boo xam ne
ben jitu ko epp ko solo ci li nga xamne mom lañu wara waxtane ci jotaay yu melni e rawatina bi nga xamé nak li daf ci dugg tamuy walu code de la famille bi nga xamné mo fi nek tan niko imam waxé mu yagga nek yitté yi kilifa yi diiné yi ngir li nga xamné genn ko nañ né duggal nañ ko ci lo xamné wuté na ak njangalem l'islam kon buñ fi dajé tay di ci waxtanaat dana wara nek lu am solo ci julli ji yépp tay ñu sekk ko ay kilifa ay borom xam xam yu mag comme sunu mbokk sunu mag docteur Khadim Silla ak sunu xarit imam Bayna ñom ñep di ñoo xamne yeg nañ bu baaxa baax seen nitéwo li ñuy waxtane tay moy sunu code de la wala code de la famille bi ñu momalé wax nañ moy teunk sunu ak jëflante ci lepp lu jëm ci walu njabot ñu am luñ ci tambali won comme niñ ko waxe ci Allah ba ji wessu waye yaatu tem bi ak fasanti ko mawdu' yi nga xamne ño ci duggu yépp ak it ñi nga xamne ño ci bëggona bok ci ay kilifa yo xamne wonañ leen kérok taxna ba lu bare bare luñ bëggona garal man na am waxtu yi may ñuko won kon ñi ngi ñaan Yalla subhanahu wa ta'ala ci jotaay tay bi ñu man ci égalé lu bari agit liko nara taral deug deug moy mbok yi nga xamne ñom ñoo ñew yes moy docteur Khadim ak imam Bayna yalla yalla fecc ñu sunu lamiñ dar ñu sunu xol ba liñ fi bëgg garal dal ñeel askanu Senegal vraiment ñu xam bu baaxa baax yitte li waxtane gor gorlu ci timit ngir fexé ba inshallah taala naqari wi ci magi l'islam yi fi nekkon ak borom xam xam l'islam yi fi nekkon nga xamne ca ñeel ben garañ ko rété ton sen kemt lay katan ak sen moye ñu am batay seeni set ak seeni dom ak wote kat l'islam yek mouvement islamique fi nek association islamique ñom ñep kenn ku ne continuer ci xex bobu bobu ba legi di wané né waras nañu set at bu baaxa baax ko de la fin bobu ñi ngi ñaan yalla mu def jéego bi ñuy taxawal tay mu doon ben jéego ci li motali jéego yi mag ñoñu yalla yalla fay ñi jitu yalla yalla jappalé ñi ci top jërëjëf xamna kon ñu jall rek ci fatali leen ne inshallah ci émission bi dinañ ci dajé ak ay borom xam xam ci téléphone dinañ ñu wo ki nga xamanté bi moy soxna Fatoumata Ba tay kéro mu téwon fi mom itam mu defon gestu ci mémoiram ci DEA bo xamanténé bi da ci waxtané li nga xamanténé bi moy ponku yi nga xamanté bi code de la famille du Sénégal manam ni ñuy teurelé ak ni yoonu Sénégal di sayto mbirum li nga xamné moy autorité parentale mom itam inshallah dinañ ci yokku mom mu tan ci juroomi ponk yo xamanté bi yu ragné ko lañu firndé wu inshallah mu waxtané ko ki nga xamanté bi moy professeur Cheikh Ndiaye mu nek ci faculté de droit bu université Cheikh Anta Diop mom itam mu togon fi inshallah dinañ ci yokku mom inshallah mom itam mu joxé donc lectuream ak ay propositionam ci ak ay jangatam ci li nga xamanté bi mom moy thème bi inshallah sun consultant bi nga xamné mo ci consultant permanent inshallah di docteur Khadim Mbacké mom itam inshallah dinañ jox ko mom su fekkee dina jàppandi ak yeneen borom xam-xam yoo xamante ne bii su ko waxtu mayee ku mel ne imam Ismaïla Dem insha allah ak ki nga xamante bi mooy docteur Mohamed Ahmed Lo insha allah su fekkee ne bii waxtu may na ko kon defe naa ne gannaaw buñ rafetloo seen teewaay sant leen sant mbokk yi ñi nga xamante bi yéen
tamu Touba TV di setané sun waxtan yi nga xamanté bi dañ ci samonté ak gisu l'islam ñu ko baxay bis ku né kon défé na né ci imam la waron tambalé wayé kon dama défé né damay tambali ci docteur Ndiogou Sambu mu jangat li nga xamanté bi don nañ ko waxtané batay juroomi ponk yi nga xamanté bi dina ci waxtan ci lu gatt waxtan ci tam firin tam worné li nga xamné moy code de la famille Sénégal wotina ci l'islam bu ko defé nak ñu dugg ci waxtaan wi nak pour gën ci mëna xoss kon Serigne Diogou ñi ngi lay dalal jërëjëf Serigne Cheikhouna xamna ba lañuy garal sax tombe yi nga xamné mom lañ bëgg motali tay ci muy tombe yo xamné gis nañ ginaaw bi ñu ko jàngaté bu baaxa baax né dafa woté ak li nga xamné moy al-fiqh al-islami wala shari'a al-islamiyya damay wax rek né ak labir sax la ko don gesto pour wax na ne comme que legui fiqh dafa yaatu ci ngiri l'islam surtout ma ngiri ñu gëna xam yi gëna siiw di ngirum abu hanifa malik ahmad ash-shafi'i yoyu leleg ñu am ay wuté ci yef waye téwul lu lepp dama ko ci bayyi ci biir niko xalé yi waxe pour baña nek ku xotal ba mu upp ci gesto ak wuté go xamné amul motax lu ci nekul mukhalafa sariha nga xamné wuté gu gu fess lol guñ munta layal lol lay tuday mukhalafat mais luma gis sax ne am ngir ci ngir l'islam yoy borom xam xam yep nangu gis na am na fuñ ko ci nangu sax duma ko jappé mukhalafa pour ñu baña nek rek ko xamne da nga téngal ci li ngay tuddé ay mukhalafat ci lo xamne mom lañu garalon bokku na ci yoy ñu don lim ci égalañ ci won moy haylulatul khatib al-awwal min zawaj khatibatihi al-ula ma lam tarud lahu الهدايا التي قدمت لها لولو بو ديمي سي ارتيكل 107 باج 77 سي كود دو لا فامي بي داني واخ ني كودون غورو تاي مثلا بن خالي بو جيجين ام لوكو ماي لو خامني غورو جي تاخ nga may koko pour war ko denc comme soxna yalla def غورو جي سوتي وول سي لو خامني خالي بو جيجين بي موم موكو سبب جيغي وول سي خالي بو غور بي بڬ boba jigen joju seunte dugat ci benen sey fek delawul mbollem cadeau yi nga xamne ak may yi nga xamne jugena ci kokku don ko ngoro ci jitu won nga xamne sañna taxaw ne du tak duñ ko fi may benen borom keur lolu boko setlo ci l'islam mom lañuy tudde al-adl moy tere jigenu julit bu majeur wala bo xamne sañes nako denc ci mu sey ko xamne ab nawlem la ci l'islam ko saña denc ci ludur sabab bo xamne sharia mom moko wax lolu nak wajur sax ci bopam muy al wali muy wajur wala kep ko taxaw taxwayam ci wara maye jigen koku sax l'islam da ko tere bu ab jamur bu nit ñewé doon nawlé bu baax bu dib julit bëgg domam mu tere ko ne du sey ak mom ci ludur sabab bo xamne sharia ko wax ci li ni sharia defuko ben yoon mo don sabab bo xamne warna tax nit sañane diw sangam do sey parce que amel nga ma bor bo xamne fayé gomako ñaarel bi moy mahdudiyatul muharramat min an-nisa fil qanun manam ñiñu wax ne ci code de la famille bu Sénégal bi ñu tek ne ñom lañu saña denc ak ñiñu sañta denc dafa neew lool par rapport ak l'islam nim ko teddale bo xalé ci sabab yi manam li nga xamne mom moy téñu denc nit amna ci yo xamne ci qaraba la manam ak jégué ñaalé ci walu men wala ci walu geño ba tax do saña denc koka wala al musahara moy ab dencante bu am ci sen digeunte yeen ñaar wala ci ñaar ñu len jégué ñu banxaso ci yeen lolit dana waral do nit ñaar ñoñu duñ saña dencante ngir xétu jégué ku ñi am ci walu denc mais amna benen sabab ci l'islam bo xamné ci sama gëstu bu gatt gisumako ben yoon ci code bi moy sabab radaa ci yoonte bi alayhi salatu